asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki abonné yi ñu ngi ñëwaat beneen yoon di leen nuyu di leen ziar di leen di présenté tey mbir mi ngeen di gis ñu koy wax pëftan mu làmboo ay secret yu am solo lool tey nag ñu ñëw indi ko pour baaxee leen ko incha allah. waaw pëftan bii ngeen di gis ki nga xam ne dafa yor ay àndandoo rab wala seytaane wala yi ni mel bu jëlee juróom-ñeenti pëftan bind ci Izaa Jaa ba Naasi xooj ko sangoo ko 9 jours incha allahu rabi bu umate nekkee ci yaramam dana ko dindi, dana ubbi wërsëgam, dana ko tàqale ak mbiri seytaan. ñaareel ba mooy ñi nga xamante ne ni itam dañoo nekk di dund ay jafe-jafe ci wàllu wërsëg boobaa nag da ngay jël pëftan yi da ngay xëy benn bis rek fàq ci yu bari nga xooj ko ci ndox. boo ko xoojee ci ndox nag ci benn bis boobu noonu benn bis boobu si nga koy sangoo juróom-ñaari yoon ci bis bi juróom-ñaari yoon. waaw da ngay sangu bàyyi ba wow sanguwaat toogaat bàyyi ba wow sanguwaat ba muy juróom-ñaari yoon. boobu moom ubbeekaay bu am solo la bu yéeme. ñu ngi ñëw nag ci fleur yi ngeen di gis fleur yi baax na ci kaw xam ne dafay faral di réerle ay bagages wala di réerle ay alalam mun naa jël fleur yi quelque rek def ko ci morceau takk ko ci ndiggam incha allahu rabbi réer la dootu ko yombo. ñi nga xam ne dañoo bëgg wàllu wërsëg itam mën nañoo jël ci fleur yooyu noonu mooy tóortóor yi mais bi nga xam ne day ubbeeku lay doon nag boobaa yi ubbeeku yi comme yii fekk nañu ubbeeku ngay jël dagg ci juróom-ñaar bu xam ko sa loxo moom day indi wàllu wërsëg lool ci loxo. beneen ba mooy nag ñu ngi ñëw ci wàllu ubbeeku tam xob yi da ngeen di jël 10 xob bu nekk nga bind ci innaa anzalnaahu fii laylatul qadri soo paree nga def ko ci siwo da ko sangoo juróom-ñaari fan mais juróom-ñaari fan yooyu doo ci sey ak doo ci ànd ak sa soxna bu dee góor la doo ci ànd ak sa jëkkër bu dee jigéen la. waaw tey nag fii la ñuy yemagum nag ci secret pëftan di leen di wax ne incha allah rabi ngeen continuer ci abonnement yi di poser seen question ci commentaire yi incha allah rabi dinañ ñëw ci yeneen vidéo bu soobee yàlla. dañuy yemagum fii rek ndaxte secret yi ne ci pëftan bëri na lool waaye incha allah rabi dina ñëw beneen yoon gën nañ ci indi lay yeneen leeral incha allah.